rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay ak Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm waaye mel na ni ba fii nguur gi amagul xëy ga mu jox ndaw ñi bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien mi xam le ne tey nguur gi ay doomu Sénégal la fas yéene yóbbu ca bitim réew moo xam ca Espagne moo xam ca Qatar ngir ñu mun faa daan yi ji doole yéen a cabinet ndaw ñi waroon a des ci réew mi liggéey fi tëddee fi amee fi teranga ñu bari ci ñoom bu ñu deful ndànk dañ leen génne réew mi yóbbu leen ca bitim réew ay boroomi xam-xam addu ci biir yéen a cabinet Walf Quotidien xam le ne doxalin gi ni mel bokk na ci li nasaxal koomu réew mi te bu dakkul Sénégal mun naa dem ba dootul gis ay ndaw yu ko mun a liggéeyal yéen a cabinet enquête xëy amal enquête gu yaatu ci payoor ga nga xamante ne moom la ñu jox ministre yi ak DG yi yéen a cabinet boo jëlee ab ministre salaire am a ngi toll ci 7 millions ak yu toftal enquête gis ne tey directeur ya ñuy fal ñoo ëppale salaire ministre yi ba tax na ñetti poste a ngi ni kenn ku ne bëgg na faa doon directeur moo xam port Sénélec ak ARTP ndax la ñuy fekku ci koppar bari na lool yéen a cabinet turbine ne ci jamono joo xamante ne askan waa ngi dund jafe-jafe tolof-tolof yi bari nañu koomub Sénégal demeegu ni ci jamono joo xamante ne nguurug Sénégal ma ngi nguuru mu ngi ci or turbine gis ne way politique yu bëree bëri daanaka ci ndoddu askan wi la ñuy dund ndax politique mooy yoon bi gën a gaaw tey ngir am koom bu bëree bëri bari la ay woto teg ci bari la ay kër ñu fekki Kabiru Mbodj mi xëy waxtaan ak yéen a cabinet Le Quotidien moom jiital wari xamle ne tey amoon nañu jóg doon koo xeex ndax bugguñu woon benn yoon wari suqaliku yéen a cabinet laas ne ngir suqali seen projet Pastef tax Ousmane Sonko ak ay ñooñam daal di root lu bëree bëri ci doxalinu Mamadou Dia ngir bëgg a doxal réew mi ci anam yu mucc ayib ci biir yéen a cabinet laas ay farandoo Farba Ngom ca diaspora bi fippu nañu amal nañu seen doxum ñaxtu xamle ne duñu seetaan mukk ñuy sànk kii di Farba Ngom teg ci dankaafu nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yéen a cabinet yor gi xëy ak ñun ci mbirum suuf ga am ca jiree ji ca diwaanu Sédhiou yéen a cabinet juróom benn njaboot ya fa ne jot nañoo joxoñ baaraamu tuuma ancien ministre ba woon di Mamadou Lamine Keita mi ñu ne dafa teg loxoom ci suuf sañu moom te mu toll ci 185 hectares ci biir yéen a cabinet yooyu la njaboot ca jiree ji ne soxla nañ tey jub-jubal ak jubanti ci seen suuf yéen a cabinet direct news des ak ñun ci mbirum suuf ak ña dekkee ca Touba Almadi gannaaw bu ñu ñaxtoone espace public ga ñu amoon dafa am ñu ko akimoo tax ci biir yéen a cabinet ñii di association des résidents de la cité Almadi des Mamelles daal di janook taskatu xibaar ngir gindi askan wi ca la fa xew ci seen cité bu ñu sukkandiko ci Pape Degen Bay ma leen jiite xam le ne lu aju ci espace d'équipement public ba ne ci seen cité daal di fàttali ne am na arrêté modificatif bu ñu jot depuis 2019 ga woon ne askan googule amoon nañu àpp goo xamante ne mënoon nañu kalaame mbir ya fu mbaxana doone benn ci kanamu yoon tey ana lu tax ñenn ñi jotatoon a sàmmonteeg lii di plan cadastral xaar ba juróom benn at ñu doog a yéglu ngir lëndëmal xel yi ay kàddoom ci direct news Pape Degen Bay gis ne tey am na gëstu ba ñu def ci seen cité ndax am na fa lii di juma gañ fa tabax benn daara guñ fay tabax ak ñaari espace vert ak ay parking yoo xamante ne ña fa dëkk ñoo ko moom ci biir yéen a kaabi njiital association des résidents de la cité Almadi des Mamelles di Pape Degen Bay mi xam le ne tey la leen tax a jóg mooy ñëpp xam li xew te laaj ña itamit jub-jubal ak jubanti yéen a kaabi di l'info xëy dalal Cheikh Omar Diagne mi ñu jëlee yàggul ca pale ba dikkat na li sooke coow li ni mel xam le ne gannaaw taxaw seetlu ga mu def ci mbir yu bëree bëri am ñu jóg fexeel ko gàkkal deram lal seeni pexe benoone muy jógee ca pale ba Cheikh Omar Diagne fàttali ci biir yéen a kaabi ne kenn mënu ko tee mu wax la muy xalaat yéen a kaabi di Sud Quotidien ne coow lëmbe na tey parti bii di PUR bu Serigne Moustapha Sy gannaaw seen janook taskatu xibaar yi ay militants yu bëri ca PUR xamle ne tey soxlaatuñu gis Cheikh Tidiane Youm ci seen parti ndax na muy doxalee tey waroon na lool ak ni parti bi yitewoo ay kàddoom ci réew mi quotidien Mamadou Diop Decroix xamle ne tey ànd na ngir ñu gëstu alalu réew mi fa mu féete ñu dem ci yéen a kaabi di le mandat mag ñuy gëstul coow li ne cobboy ci parti bii di Pastef am ñu bëri ci waa Pastef yu gis ne tey yenn ndombal tànk yi balaa ñu koy jox nit dañ koy gëstu ndax duñu nangu mu ko gëmutoon projet bi ku doon di nga tak di yekk xeme Ousmane Sonko kookee tey waruñu ko ceral benn yoon leneen lu yéen a kaabi di le mandat fësal bokk na ci AIBD ak Air Sénégal Zeynab Sangaré di journaliste d'investigation joxe ci xalaatam xamle ne tey bu ñu bëggee yëfi dox nañu fexe ba fusion maanaam boole Air Sénégal ak 2AS ngir ñu gën a ñongal liggéey bi te bu ñu bëggee itamit suqali lii di aviation civile sénégalaise faw AIBD ak LAS ànd liggéeyandoo Zeynab Sangaré yemu ca xamle ne tey war nañu indi ay yeesal ci kuréelu syndicat bi Alassane Ndoye jiite ba léegi ci AIBD ba ko ñetteel fa nguur gi fi ne jublu itamit ci xeex lobby yi yéen a kaabi di 24 heures xëy duñu dektal royukaay di Serigne Fallou Mbacké mi ñu màggal tey ci Kazu Rajab bi yéen a kaabi ne bés gi ni mel wundu ganeseem àddina moom Serigne Fallou Mbacké doonoon ñaareelu xalifu Serigne Touba tax na tey Touba doon célèbre yoonu askan wi dem ci màggalu Kazu Rajab yéen a kaabi di Walf Quotidien xëy dikkaat ci gala des jeunes reporters ne groupe Walfadjri jot na caa ràññeeku lool am na fa ndam muy taskatu xibaar bi di Mélanie Aminata Sambou moo jël premier prix de télévision kii di taskatu xibaar bi di Ndiaké Mbaye am fa prix ñu sargal ko fa tax Walf Quotidien gis ne ñaar ñi le sagal nañu groupe Walfadjri kon ku def lu rëy am lu rëy
ngoog baatu askan wi yem ak fu ñuy jeexalee xibaar muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit ki waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man